dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé ak ñeneen bu leen fàttee bës ko la notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. Juan Branco mu ngi ci avion bi di ñëw Sénégal dafay def conférence suba keneen ki di def conférence moo di président Ousmane Sonko président Pastef mooy jàkkaarloog jeunesse patriotique du Sénégal maanaam waaye JPS fële ci Grand Théâtre li ci topp moo di justice bi mu ngi convoqué rek di convoqué te tamit waa presse bi ñu ngi xataraay bonjour patriote du Sénégal yaram benn ak Karina moo tax fan yii nekku leen di ko gis mais bon comme que tey la les mercredis de Diomaye je suis obligée foofu mu génn pour defal leen communiqué conseil des ministres bi bon journal patriotique bi li ma koy commencé moo di Juan Branco suñu avocat bi nga xamante ne ñun patriotes yi yëpp ko bëgg Falla Fleur ak Pape Abdoulaye Touré ak tamit étudiant wu faculté des sciences juridiques et politiques bu université de Dakar ñoom ñoo ko invité pour mu animer benn conférence suba 6 juin bu 4 heures ci bëccëg jotee ci UCAD 2 voilà li ci topp mooy ne président Ousmane Sonko président parti Pastef dafay animer benn conférence dimanche 9 juin 2024 à partir de 16h fële ci esplanade du Grand Théâtre muy jàkkaarloog nag ñi nga xamante ne ñoo di jeunesse patriotique du Sénégal maanaam waaye JPS te mu li nga xamante ne moo di conférence bi nag mu ngi nekk apportu jeunesse bi ci biir projet bi maanaam jeunesse su Sénégal jeunesse patriotique bi lan la war a apporter projet bi lan moo nar a nekk mission moom pour li nga xamante ne moo di suñu projet bi mu mën a réussir leneen di mooy kii di xakku Marième Faye Sall di Adama Faye moom dañ ko convoqué woon sànq fi nga xam ne moo di section de recherche fële ci Colobane ay mbirum terrain la suuf daal mais nag mettre nañ ko en garde à vue keneen ki nga xam ne convoqué nañ ko suba mu di Cheikh Bara Ndiaye Thérèse Faye moo ko porté plainte pour diffamation donc moom convoqué nañ ko fële ca dikk suba bu 11h jotee keneen ki nga xam te tamit toujours mbiru justice mooy Bah Diakhaté mi nga xam ne mu ngi ci kaso bi d'ailleurs fu mu toll nii juge bi da ko condamné à 3 mois de prison ak 100 000 francs d'amende moom nag am na yeneeni plainte yu ko fekk si bosu Alfousseyni Gaye Babacar Fall bu RFM Ababacar Mboup famille yu ñaari gendarme yi nga xam ne moo di Fulbert Sambou ak Didier Badji colonel Kébé ak tamit Ousseynou Fall maanaam maître Ousseynou Fall voilà ñun ñëpp dañ koo porté plainte fële nga xamante ne moo di ci King Fahd Palace xam ngeen ne président de la République depuis bu ñu ko falee ba léegi mu ngi King Fahd Palace ndax foofu noonu état du Sénégal dafa am bâtiment boo xamante ne moom moo ko moom donc président foofu la nekk gum en attendant ñuy bale bi parce que ñu koy bale ba léegi bale bi setagul loolu moo tax yëg nañ daal ne sécurité présidence moom moo débarqué foofu noonu fi nga xamante ne moo di bureau Pierre Mbaw di directeur exploitation hôtel bi di bras droit wu Racine Sy ñu ngi garder bureau am di garder tamit local bi nga xam ne fa la ñuy def disque dur yi maanaam di caméra yi di filmer yëpp fi ñuy garder cassette yi voilà donc sécurité présidence maanaam GIGN ak BIP ñu ngi foofu noonu di ko garder jamono ji presse bi nag tey dañ doon def seen réunion ginnaaw bi état bi bloqué ay compte patron de presse yu bëri ndaxte ñoom fay ñu impôt depuis ay ati at donc ñoom dañ doon réunion patronat de presse bi maanaam patron yi bi ñu réunion wee ñu ngi ñaan état bi na dindi le fait que mu bloqué seen ay compte def nañu promesse daal ne ñoom dinañu fay buñ leen defalee ay échéance voilà fi nga xamante ne moo di université de Dakar trésor public la ñu yëg ne viré na lu toll ci 1,76 milliard juste mois d'avril bii nii passé ndaxte foofu noonu ki fa nekkoon dafa def ay recrutement yu bëri ci ay département yu bëri yoo xamante ne ñëpp xam nañ ne ay poste politique la parce que foo xamante ne 4 agents ñoo fa daan nekk ak tamit 2 pour qualité bi léegi 10 contrôleurs ñoo fa nekk ba pare ñu yóbbu tamit lu toll ci 20 ci restaurant yu mag yi comme restaurant central bi Argentin wala Self bi en tout cas am na journal bu tudd Source A boo xamante ne wax nañu ne li nga xamante ne loolu lañ nekk di fay ay nit jéggi na dayoo ba pare directeur COUD bi dafa placé ay directeurs yeneen yu bëri ak ay chef de service yu bëri ba pare tamit jox boppam ay conseillers yu bëri conseiller du directeur direction générale des impôts et domaines mu ngi fàttali sénégalais yépp ñi nga xamante ne dañoo war a fay impôt que ne pour ñu fay impôt 2023 bi date limite bi le 17 juin la donc ne nit ñi dem fay seen impôt yi patron bu ndaw ak bu mag moo ci yem sëgam sax ñu ndaw yi ñoo nekk di fay seen impôt waxtuma la ak ñu mag ñi dem leen fay milliards yi ngeen yoreel état du Sénégal donc sénégalais yi
leneen li mooy dialogue national bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal fële ci Diamniadio ci thème li nga xam ne moo di justice bi nan lañ koy réformer ak nan lañ koy gën a beesalee mu méngoog jamono jeex na donc ñoom pare nañu ba dajale li nga xam ne moo di travaux yi li nga xamante ne en tout cas jubóo nañ ci mooy limiter pouvoir au procureur de la République maanaam yemale ko ba nga xamante ne du romb ay sañ-sañam teg fii benn juge des libertés et de la détention créer benn cour constitutionnel mu remplacer li nga xamante ne moo di conseil constitutionnel créer tamit benn justice de proximité yi nga xamante ne xaw ñu ci juboo na mooy li nga xamante ne moo di conseil supérieur de la magistrature ñu koy réorganiser waate ak aussi ndax président dafa war a continuer di ci participer beneen bi mooy délit d'offense au chef de l'État ndax dañ koy dindem déet outrage à magistrat ak tamit li nga xamante ne moo di révision yi ñu nekk di def ci code pénal bi code de procédure pénale code de procédure civile ak de la famille donc gis naa ne daal doon nañu xëccoo tuuti li nga xamante ne moo di autorité parentale partagée ndax xam ngeen ne jigéen ñi dañ koy laajte bu baax a baax pour ñoom it ñu mën a am autorité parentale ci seen i doom ce qui est tout à fait normal leneen li mooy fële nga xamante ne moo di Dakar Dem Dikk directeur bu bees bi moom def na communiqué di fàttali heure yi nga xamante ne moom la ñu war a commencer liggéey bi muy 8h 17h ak pause boo xamante ne entre 13h et 14h la vendredi ak samedi 8h ba 12h voilà loolu la directeur bi yónnee comme lettre pour fàttali ko ñi nga xam ne ñoo di agent yi fay liggéey yi. fële ca Louga inspecteur bi nga xam ne moo yor wàllum éducation ak formation dafa def benn note de service di wax ñi nga xam te ne ñoo jiite ay établissement muy école de formation et tout que ne décidé na ne dafay tere lépp loo xam ne moo di sabar simb gaynde ak aussi yenn chorégraphie yoo xamante ne maanaam ay fecc yoo xamante ne élèves yi dañ koy fecc te dëgg yàlla kiiwul daal tegginewul donc muy wax ne loolu noonu dafay dakk li may terminer mooy ne tey 5 juin mooy journée bu ñuy protéger li nga xamante ne moo di environnement journée mondiale de l'environnement président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye na tey daal di saxal benn garab muy wax ne dañu wax a protéger li nga xam ne moo di suñu suuf fexe tamit ba saxal ay garab yu bëri pour ñu mën a protéger suñu environnement suñu àdduna ngir ñun mais surtout ngir suñu doom yi ak seeni doom ak seeni sëtaati sët donc président tey journée de l'environnement bi ñii la ko célébrer maa ngi dem ñëw defal leen li nga xamante ne moo di communiqué conseil des ministres bi mais surtout nomination yi am na DG yu wat ne passation de service yi amoon na tamit ci semaine bi dinaa ci ñëw ci beneen vidéo encore yàpp mbokk yi ñu ngi leen di lakkee lu baax topp ngeen di topp seen YouTube bi di MSTK TV waaye ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di amee vidéo yi di ko partage ak yeneen ndax njëriñ li gën a mën a yaatu mbokk yi coow li juddu biir Sénégal mooy kii di Adama Faye nekk fële ci madame Faye Sall première dame ancienne première dame bu Sénégal madame Faye Sall nag ku nekk xam na ne ku duggoon ci biir République bi la ku bëri woon lool ay jëflante ci biir réewum Sénégal bëri woon ay xamee lool ci biir Sénégal moo tax mu bëri woon ay soppe bëri na ñu amoon njëriñ lool ci biir réew mi waaye kii di Adama Faye nekk frère am nag donte sax mujj gi amuñu woon ak déggoo bu baax a baax seen diggante wala ci seen biir waaye dafa am cawul suuf ndax ku dégg convocation bi da ngay foog ne mi ngi aju ci wàllu état bu Sénégal waaye demul noonu benn plainte bu ñu ko dugaloon bu yàgg plainte bi sax dèjà nekkutoon plainte ren wala daaw plainte bi yàgg na nit comme amee nañ jafe-jafe ci wàllu suuf kooku moo ko yóbbul plainte fële ci section de recherche bu Colobane gendarmerie nationale convoqué ko déglu ko biñ ko dégloo nag xam naa lam leen wax convaincre leen yayu leen moo tax ñu doon ko mandat de dépôt wala boog kon ma ngay toog di déglu ko ñu war a jàkkaarloo procureur Adama Faye ku nekk xam na ne mujjanteelu président Macky Sall mel na li doon xew ci biir réewum Sénégal d'accord ci bëri na ay contestation yu bëri yoo xam doon na génn di ko def ba ñu wax ne Adama Faye day fari di rebelle wu ci biir li nga xam ne si mooy système bi la nga li ci dolleeku kii di Cheikh Bara Ndiaye nag ku nekk xam na ne ku am influence de fii ci biir réewum Sénégal di défendre bu baax a baax projet bi di projet Pastef fan yii nag mu am sortie bu mu defoon di wax ci mbirum ki nga xam ne mooy Thérèse Faye te ne Thérèse Faye daal li ko jaaxal mooy xaalis yu bëri bi mu am fan la ko jëlee nee na Thérèse Faye avant muy nekk ci biir nguur gi moo amutoon dara nee na booba luwaas dong la daan def luwaas boo xam ne si fay ko sax da ko daan jaaxal depuis mu ñëw ci biir nguuru président Macky Sall falu jox ko ay poste def ko directeur général def ko ministre nee na Thérèse Faye daal di jekk-jekk am xaalis bu bëri am ay kër immeuble ak yu kenn xamul
kàddu yooyu nga xam ne si moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati woon nag moo naqari kii di Thérèse Faye bu yóbbul ko benn li nga xam ne si mooy ak plainte bi nag mu ngi ko yóbbu yëpp police mu ngi ko yóbbu DIC division investigation du criminel nga xam ne ñoom ñoo faral di enquête yenn enquêtes yi fa lañ ko yóbbul benn convocation tey ji nag mu ngi xëy dem muy ji Cheikh Bara Ndiaye nag ñu xool ba xam ndax plainte bi dana ci mucc wala déet parce que moom nee na woon mi ngi xaar kii Thérèse Faye Diouf ba mu indil ko plainte ba xam naka lay mën a demee Cheikh Bara Ndiaye nag bëri na ay révélation yu bëree bëri yu mu faral di def plainte bi nga xam ne moom la ko Thérèse Faye Diouf yóbbul bu fekkente ne amu ci ndam rek danañ am doute ci déclaration yu bëri yi mu daan def parce que Cheikh Bara ku bëri ay révélation la waaye mi ngi première fois mi ngi doog ak plainte bi jëm ci wàllu révélation yi mu doon def Thérèse Faye Diouf nag nee na diffamation la koy topp diffamation boo ko déggee mooy koo xam da nga yàq deram wala da nga koo sosal loo xam si day wàññi honneur am wala boog da nga laaj dignité am dara Cheikh Bara Ndiaye nag xëy na dem na wuy ji ma ngi kanam enquêteurs yi nañ déglu ba xam bu fa jógee lan la fay jëlee ak lan laay mën a teg ci loxoy enquêteurs yi ndax dana leen convaincre waaw wala déet dana leen convaincre waaw wala déet jaa ngeen jëf mbokk yi